bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk fukki fan ak ñett si weeru octobre si atum 2022 ñu ñëw ak yéen ci revue de presse nag dañ ciy njëkk stade moom ma nga fësal sa xat yu njëkkee l'international sénégalais bii di Sadio Mané moom ñaancu journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni kii di Sadio Mané gannaaw bii bi nga xam ne dugal na ko démb ànd sek waa Bayern na googee moom Sadio Mané da koy may moo dugal ñaar téeméeri bi yoo xam ne dugal na ko si club yi nga xam ne jaar na ci moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané nag ma ngay doxal ba tey journal bi dañ fay fekk beneen l'international sénégalais ñu gën ko xamee ci Kalidou Koulibaly moom Kalidou Koulibaly mi gannaaw saison ren bii nga xam ne foofu la ñëw foofee sa Chelsea moom Kalidou Koulibaly première match yi nga xam ne ànd na ci waa Chelsea yooyee moom Kalidou Koulibaly yooyu première match baaxul woon waaye moom Kalidou Koulibaly mii dellu si na ak doole gannaaw ñetti match yi nga xam ne ànd na ci waa Chelsea yooyee moom Kalidou Koulibaly ñetti match yooyee wane na ci bopp moo tax journal bi mi ngi ñuy xamal naan kii di Kalidou Koulibaly gagné na confiance waa Chelsea yooyee moom Kalidou Koulibaly waa Chelsea am nañ ci moom confiance ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk équipe bu catalan boobee nga xam ne moom FC Barcelone gii nag mi ngi si guddi setagul gannaaw bi nga xamee ni moom FC Barcelone match bi nga xam ne da si doon jàkkaarloo équipe boobee di Inter ñett nañ si def moom FC Barcelone gii nag fansam yi bu yeboo ñu defal ko ay doigt bu dul loolu rek FC Barcelone dana jubali Europa League ginnaaw stade dañuy jubal la turbine nag moom ma nga fasal sa xatu njëkkee suñu gaynde football yi moom journal bi ma nga fasal Sadio Mané ànd ak Boulaye Dia kooke di Idrissa Gana Gueye moom Boulaye Dia ma nga ŋàbb ballon ba noonee di def ay sourire gannaaw bi nga xamee ni moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni gannaaw bi ñu qualifié sa coupe du monde boobee nga xam ne foofee sa Qatar lay amee suñu gaynde football yi nag jot nañu seen première prime mi ngi toll si 7,8 milliards francs CFA loolee nañ leen jox si seen première prime yi journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni gannaaw bi nga xamee ni ñoo nga sa coupe du monde boobee nga xam ni foofee sa Qatar lay amee suñu gaynde yi nag chaque match bu ñu ko gañee dinañ leen jox ñaar fukki milliards francs CFA ndaw lu neex ngal la gañe leen match yooyee encaissé seen xaalis dox seen dox ginnaaw biir réew mi dañuy jubali bitim réew ak journal bi ñuy wax sport moom journal bi ma nga fasal saqat yu njëkkee FC Barcelone moom journal bi ma nga fasal kookee di Lewandowski mii mu mel na kuy def ay doigt gannaaw bi nga xamee ni moom journal bi mi ngi fasal naan vivant par miracle moom FC Barcelone gii la muy dund moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni yéeme na trop gannaaw bi nga xamee ni moom FC Barcelone daanaka Ligue des champions bi moom FC Barcelone gii bokkatu si journal bi nag mi ngi ñuy xamal naan kii di FC Barcelone pour mu qualifier sa huitième de finale yi moom FC Barcelone gii daanaka dépendétul ci moom si yeneen club yi kay la dépendé